أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن شيخ الخديم نفعنا الله ببركاته السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi nga xam ne yi nañuy topp ci seen YouTube Alxaaji TV muy seen YouTube boo xam ne dafay jàllale lépp lu aju ci njàngalem diine rawatina nag téere yi nga xam ne Serigne Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim bind na ko lépp di ay ndénkaani Serigne Touba ak i njàngalem mbokk yi dañoo dëgmal weeru koor nu fas yéene fàttalante ak yéen lenn lu aju ci weeru tedd woowu nga xam ne moo di weeru koor ndax weeru koor day bokk yi dafa bokk ci ponki lislaam yi di weer woo xam ne xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko sunu boroom jagleel ñu njëkk ña daanañu woor waaye amuñu woon weer lii di weeru koor nag xeetu yonent bi la ko yàlla jagleel def ci ay ngëneel yu bari ak yiwu bari woo xam ne doo ko fekk ci wenn weer sunu boroom subhanahu wa taala farataal ko ci bi nga xam ne gàddaay gi ci ñaareelu atu gàddaay gi ci lañu farataal lii di weeru koor sunu boroom subhanahu wa taala farataal ko ci jullit ñi bu ñu demee ci alquran suratu baqara danañ fekk sunu boroom tabaraka wa taala di wax ne yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun ayyaman mahdudat faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa xiddatun min ayaami uxar mel ni bokk yi kon borom bi dafa faratal koor comme nam ko farataale woon ca ñu njëkk ña ngir ñu ragal yàlla léegi nag koor googu bokk yi képp koo xam ne yàlla fekkeloo na la ko danga kaa war a woor bu fekkee amoo benn ngànt mel ni kon ki nga xam ne dafa feebar wala sax ngay tukki bu mat dox bu wàññi wala sax nga nekk koo xamante ni nii danga tawat mel ni feebar wala nga tawat wala ngànt loo xam ne daal tax nañu teggi la koor bu fekkee amuloo benn ngànt kon danga ko war a woor moo tax suñu borom wax ci feneen ci alxuraan ne faman sahida minkumu sahra falyasum ku ko fekkee na ko woor kon mbokk yi ñu ngi seenu weeru koor séntu weeru koor nag dafay sunna képp koo xam ne séntu nañu ko ba gis ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci seenu weeru koor dafa wax ne suumu li ru'yatihi wa aftilu li ru'yatihi su ngeen gisee woor leen bu ngeen gisee wori leen su fekkee dafa lëndëm ba nga xam ne mënuñu koo gis nag nañu mottali fanweeri fan ci weeru saxbaan wi léegi bokk yi weeru koor am nay farata waaye am na ay sunna li njëkk ci faratay koor ndax faratay bariwut faratay koor ñaar la li ci njëkk moo di yéene mu njëkk ci faratay koor yéene goog yaa ngi koy def lu jiitu fajar kon ki nga xam ne yéenewul woor kooram googu du wér kon yéene gi dafay jiitu lu jiitu fajar kon da nga yéene su ko defee bokk yi bu ñu séenoo weeru koor yi ba gis ko rek mën ngaa yéene ne fas yéene na maa woor weeru koor wi yëpp ba mu mat génn yéene googu doy na sëkk kon yéene moo njëkk ci faratay koor ñaareelu faratab koor moom mooy bàyyi lépp loo xam ne luy dog koor la lu mel ni lekk wala naan wala jaxasoog sa soxna ci bëccëgu weeru koor wala lu mel ni wàccu ta tey ko te mu jàll wala sax lu mel ni génne mëniw ci bëccëgu weeru koor te yow yaa ko tey yooyu yëpp dafay yàqu koor génne mëniw ci bëccëgu weeru koor bu dee teyoo ko nag kooku moom yàqul koor niki nga nelaw gént mëniw génn ci yow boo yeew da ngay dem sangu rek waaye yàqul koor ga kon ñaareelu faratab koor mooy bàyyi lépp lu dog koor lu mel ni lekk wala naan wala jaxasoo ak sa soxna bokk yi gannaaw farata yi sunnay koor sunna yi moom it bariwut ñett la li ci njëkk moom mooy taaxiru suxuur
wala nga ne tahjilul futur maanaam gaawee dog moo njëkk ci sunnay koor min baxdil xurub bu jant bi sooyee rek nga daal di dog moom mooy sunna bi njëkk. ñaareelu sunna bi moom mooy taaxiru suxuur yéexi xadd. ñetteelu sunna bi moom mooy bàyyi saw làmmeñ ci wax joo xam ne amul njariñ rawatina wax ju bon ba ci sa xel sax nga tënk ko ba doo xalaat yoo xam ne amul njariñ rawatina sax xalaat yu bon. mbokk yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne laa yazaalu ummati fi xayri maa xajjalul fitra wa taaxuru suxuur maanaam sama xeet du ñu dañ ceew yiw feek ñu ngi gaawee dog di yéexi xadd. kon bu dog jotee rek li sunna mooy nga dem dog bu ko defee bu xadd it daa am waxtu wuñ koy def waxtu wi ñuy xadd su ko defee bu jotee nga dem xadd. yonent bi it wax ne tazaxaru inna fi tazaxar barakatun dee leen xadd barkee ngi ci. kon ñàkk xadd woor téegul koor ga baax na de waaye nag na nga xam ne bàyyi nga sunna kon xadd tuyaa baa ngi ci waaye itam aw yiw baree bare ngi ci. kon mbokk yi loolu mooy sunnay koor. mbokk yi koor kon nu bàyyi ci xel xam ne bu daan ñëw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan dajale jullit ñi naan leen weeru koor dikkal na leen weer wi nga xam ne saa bu dikkee dañ ciy ubbi mboolem bunti àjjana yëpp waaye tëj mboolem bunti safara yëpp tënk ci ki nga xam ne moo di saytaane. waaye itam weeru koor guddee ngi ci ngoo xam ne moo gën junni weer ta mooy laytul xadr. kon weeru koor a ngi noonu mbokk yi loolu mooy sunu tomb bu njëkk incha allahu rabbi ci sunu jotaay bu njëkk des na